أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله. Asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di jotul nuyoo sëriñ Amdi Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw mu teg ko ci loxol njabootam gi di ay rakkam tàmbale ko ci sunu wayjur sëñ Assane Ndaw ak sunu wayjur sëñ Modou Ndaw ak sëñ Xaadim ak mboolem njaboot gi yëpp tam ngir liggéey bi nga xam ne mooy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar ji di sëñ Amdi Xadi Fall naka jekk ku xam taxawaayam ci yoon wi xam pas-pasam xam na naka jekk joxuñu maam Cheikh Ibrahima Fall ba rek la topp sëñ Amdi nag wax ne moom day la booy juróom wax defoon nag maam Cheikh Ibrahima Fall seqoon koog moom ngir jël léppam jox ko loolee lay gën a feddliwaat ci jàmbaar ji di sëñ Amdi te sama borom boole leen itam boole gu yàgg wala réweeg jàpp geek lépp nag waaye taalibe gi nga xamante ne bii naka jekk loolu la ay waajuram nekkoon loolu lay fas yéene di saxal mu xam itam bu baax ni ko sëriñ bi jàppee it xam itamit cofeel gum ko ëmbal saa su nekk lépp lu sëriñ bi nekk lu nekk mu am pas-pasu jaayante ak mboolem ñim yilif ñëpp ci njaboot gi tàmbale ko ci taalibe yi ak njaboot gi yëpp mooy ñi ñëw ak ña des ca kër ga wala ña des ca barab ya kenn ku ci nekk la nga man def nga ko ba def la nga mun ngir am pas-pasu sotle sëriñ bi ci liggéey bii nga xam ne joxuñu maam Cheikh Ibrahima Fall la bu mu fi bàyyi woon te muy ndigal lu jëm ci koor gii di ndog yi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko doon toggaloo sëñ Amdi nag wax ne kàddu yi moom daanaka du bari ndax da ko tegoon ci loxol sëñ Assane ak sëñ Modou ñoom ñii ak sëñ Xaadim ñoom jottali ko mooy daal day gën a sant ndax yëg na ne am nag dolli ko bu baax a baax yëg na ne itam njaboot gi ñëpp dolli ko nañ yëg na ne itam biñ àndee jëmm ji ba léegi ak yokk rek la ñuy gis ci seen jëmm waaw taw feex rek la ñuy yëg kon nag nee nañ dañuy gën a sàkku ñaan te xam ne jëf ji lii xeeb nañ ko lool te dañoo am pas-pasu mu doon laxasaay ci ñoom ngir ñu fas yéene dem wutiwaat lu ko ëpp fuuf indi ndax xam nañ ne moom daa fàkku ba jeexal tàkk kon képp ku koy roy wala képp ku topp joxañam da ngaa war a fàkku loolu la waxoon na daal nañ ko jottali waaye mi ngi sant tey ñaan yàlla di ko lim laxas si jëf ji daal mooy Sëñ Amdi Xadi yàgg fi loolu te wér.
waaw loolu daal la waxoon ñu jot leen. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki ki jullit yi bokki taalibe yi sëñ Assane sëñ Mame Cheikh Fall mii nga xamante ni moo yore kaddu si am di xëy dinaa ko jox kaddu gi dama ko ci ubbil nee na lii sëñ am di ndaw def daanu rug sëñ am di xëy Fall pos ndax mooy topp tànki mag ña ndax bu ñu la nee sa waajur moom la maam si Ibrahima Fall jëkk am ci aw turandoo te tasineer Ganjool loolu doy na cër te pos ko mayan ndax maam Babacar Ndaw bi maam si Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa ñaanal ko mu dem Ganjool dem Ndar fekku moom mu di Ganjool ab Saalum la woon yoon ndomb ak tànku buur kon pëlkee bu ko jëlee Saalum xeñ ci maam Cheikh Fall ba bokk ci première njabootu maam Cheikh Fall seen wajur feeñ fa jamono mu tudd ko maam Cheikh Ibrahima Fall tànk yooyu nag ngeen di ko dox ba nëgëni sëñ am di ndaw itam bit sëñ am di Xadi Fall doon Sërif Asan Fall moom tam mu doon bàyyi Cheikh Ndaw ci la ni ñokkati nag laxasu jàppale sëñ am di Xadi Fall ci liggéey Sërif Asan bi mu liggéey Cheikh Fall nga xam te dikkul ba mu seeru tey rek mu di ko jàppale kon nag loolee sëñ bi xolam tedd na ci bég na ci mi ngi ñaan yal na ko yàlla jëme kanam ànd bi yàlla na yàgg nu bàyyi nag sëñ Maam Cheikh mii jot cant sëriñ bi ak ngërëmu sëñ bi jëm si ci sëriñ bi mu jot leen kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mi ngi nuyu bokk yëpp di nuyu bokk taalibe yëpp ci ndigal sëñ am di Xadi Fall nee na ab dongom day Maam Cheikh Fall moo koy waxal kàddu yi ak sëñ Alaaji Fall mii sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax a baax di yéen njabootu maam Babacar Ndaw di njabootu Baay Cheikh Ndaw sëriñ baa ngi leen di nuyu nee na jëfi tey jii nag nee démb rek lay misaal sëriñ bi day fal di wax naan ku la gën a xam démb moo la gën a xam tey ku xam démbi Baay Cheikh Ndaw nag di nga xam ni seen jëf jii mooy seen jëf ñoom kon nag sëriñ bi gis na jëf ji te téye na ko te rafetlu na ko bu baax nag ndax diggante bi yàgg na te it nag rafet na yéen it rafetal ngeen ko seen kemt laay kàttan waxuma sax nag yéen waaye xam ngeen waxuma tam taxawaayu nekk toogaayu suñu am ci jotaayu maam Cheikh Ibrahima nee na nag jëlale na nag toogee fi am Xadi Fall bi ci jë toogaayu maam Cheikh Fall bi waaye xam ngeen diggante Baye Cheikh ak Sërif Asan Sërif Asan daal sëñ Asan nee na seede nga ci lu bari nee na tudde na ko te juddugul nee ba ci bisam bii ba ci bisam yu mujj yi waxtaan ñim la waxtaan Sërif Asan nee yow mi am na loo ci fekk xam na boobu at yi bëriwul wax nga ne tamit bi mu la ko tuddi juddugul boobu fii ñoo jamono nee na kon nag loolu kóllëre gu wér la jàppante gu wér la te niñ ko waxee sax jàppante gi jiitu na li ñu xam kon nag nii ngeen taxawee noonu dong nag ngeen war a taxaw sëriñ bi day wax ni nekk ci la nga war a ne doo xañ kenn na la mu war a am kon nag na leen leer ni li war ci yéen sëriñ bi tëlewu boppam mën na ko nag te dina ko def nag sëñ am na Xadi Fall nag mën noo wax ci moom waaye xam nañ ni jigéediwul kenn de jigéediwul kenn kat sëriñ bi daal wax na ni lépp lu ci waay jéem te yàlla rek tax di nga ko mën te yéen nag li ngeen di def ndimbal dugg na ci yéen a ko waxal seen bopp kon yoon waa ngi noonu sëriñ baa ngi ñaan suñu borom yokk xéewal yi te barkeel ko sàmm leen sàmm sama njaboot sàmmal leen seen pas-pas jëf ji nga xam ne yéen a jéeko ëpp foop sëriñ baa ngi ñaan suñu borom mot yéen a yëpp neen ko bëgg rek ci barke maam jërëjëf nan wax amin nan taalal te wax amin
أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد الكور مديم بري في الأنبياء